tuddee donc Ousmane Sonko mu fal leen ministre conseil mais pour vous dire une chose loolu nekkul li nga xamante ne bii moom mooy lu garaaw non non tey jii dañu bëgg wax exemple tey su ma amee sama xarit waruma ko mën a fal wala mu am ko xam ne jege na waruma ko mën a fal non non du loolu de dañu war a xool ba xam ki nga fal am na compétence bi wala amu ko ki nga xamante ne bii moom nga fal ba xam am na compétence wala amu ko tey jii soo dee bay critiquer di dénoncer benn affaire da naan Ousmane Sonko de fal na diw te diw moomu fal de li nga ko fal amu ci xam-xam wala léegi man fekkee dama am sama xarit ma amuma ay relation léegi ma am yenn poste yi léegi dama ko fee bàyyi dem jox ko keneen ko xamante ne bii naan damay wax naan exemple kii sama ama jege mu war dama ko fal non non xam lu bon mooy nga am sa benn xarit nga fal ko pour récompense tout simplement te amul si benn compétence loolu mooy lu bon waaye doo bàyyi ni ñukk sa xarit fii wala nga bàyyi ñukk sa ay ñoo xamante ne si bii am nañ xam-xam nekk sa wet dem di xoole feneen nit ki booy critiquer damaa bëgg sa critiquer am benn objectif te moom damaa xam